bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ajmain moo ndax nun danoo fàtte lin buur defal ba far fàtte koo sante wormaal ndigal moo ndax nun danoo fàtte lin buur defal ba far fàtte koo sante wormaal ndigal sëriñ Fallu nee woon na nun rekk a am xadiimar rasool nan ko ngëb def ci xel ku jaayante ànd ak boroom dëkk bii bu sàmmee waxam doo ko gis muy fital ndigal def la ak bàyyi koo xam ni nii deful bàyyiwul du murit buy jubal sëriñ bii lu muy bàyyiloo ab murit lu koy lor la luy fab mbiram lëndëmal bu ne yow jigéen dëkk bii bul fi sol lu xat gàtt lay waa nga laxzaab ca qul bu ne yow jigéen dëkk bii bul fi sol lu xat gàtt lay waa nga laxzaab ca qul li azwaajik ku gis innamal xamru fil maa'ida bu ne buñ fi naan ñollu lay waay fa hal antum muntahuun bu ne buñ fi football akay teg misik ku gàntal ko loolee na dem fañ bañul bu ne buñ fi football akay teg misik ku gàntal ko loolee na dem fañ bañul ku xormay dëkkam bi ñorul rikkwaay na sempi xeram génn gàddaay bawal ku ormay dëkkam bi ñorul rikkwaay na sempi xeram génn gàddaay bawal du xormaam ñu naa ay supporterange ci ay Mbakke Tuuba ñu yor seeni bal bu ndiiraan ma màbbee di korneeka soow ci kaw ay jakarta ku leen seen laful bu ñuy dem akay ñëw ci stade dañuy nuroog ñuy mbëlee kuy pexem antuwul lu baaxul ku koy fekki foofee mu ne dalay tiste doo am omo buy setal la dal ñaari stade yi woon Mbakke yàlla na xëy dal li dal ñaari stade yi woon Mbakke yàlla na xëy dal bu bees bee ca yoonu kayal la dal ñaari stade yi woon Mbakke yàlla na xëy dal bu bees bee ca yoonu kayal jumaak daara ñoo sañ ci seen suuf ya tey ñu fay julli tey jàng quraani njël inna quraanal fajri kaana mashhuuda ci taw féexi sëñ seex mu sëñ saalixu la xutbab jumaa folli futbal ci pal sëriñ muntaxaa yit ci taw féex la ngëpp ba def wéttalul sëg ya baasiin ju dal sëriñ Bamba daa ñag ba sottal ku koy fexe ñaggi mbaa dég du naccal sa xol ku xam yéene jim sañca Tuubaa bu wér du def luñ ko naa yaa ngi koy naqaral sëriñ Bamba mooy taar bu gàccaal wurus dundam lépp mucc ci ak nës-nësal allahumma salli ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi wa sallam xanaa li ci tuuti rek ci bim ne fa hal antum muntahuuna jooju mu doon junj bi yàlla di tere naan ndox moomu waxit wi dafa nuru lool as-sigha lil istifham dafa nuru lool koy laaj ndax man ngeen ko bàyyi waaye wa maanaahu al amr da koo digle dañuy intahu bàyyi leen ko loolu ñu bàyyi ci xel fa hal antum muntahuuna yàlla da ko tere bokk na ci it bim ne bi muy juñu ci wa quraan al fajri inna quraan al fajri kaana mashhuuda al quraan ci waxtu woowu tashhaduhu malaaikatu leyli wan nahaar malaaka yi fi nekk ak ci bëccëg gi ñoom dañuy fekke al quraan yi njël xadis bi wax ne yataaqabuuna fiikum malaaikatun bil leyli wa malaaikatun bin nahaar fa yajtamiuuna fi salaati al asr wa salaati al fajr kon am na waxtu yi ñuy fekkante ñii fekke ko ñii fekke ko bu ko defee ñee dem ñee ci des wutu fa ñeneen ña bi ci desit mooy yaa ayyuhan nabi qul li azwaajika sunu borom moo ne yow yonent bi waxal sa waa kër ak sa doomu jigéen ak soxna yu jullit ñi wax leen wax joo xam ne ñoom ñëpp ñoo ko bokk mooy yudnina alayhinna min jalaabibihin
wax leen ñoom ñëpp ñu mut seeni cër te loolu amal na leen jëre ndax yadfa'u anhunna alsinata suu loolu dana waral làmmeñ wu wax lu dul noona teggi leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.